xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di ancien ministre ci régime président Macky Sall si liñ ko toppee woon ci détournement de deniers publics ñeel fonds force Covid-19 bi kookee dal dina ciy am ñaareelu ndamam lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mansour Faye ginnaaw bañ ko njëkkee woon a déglu ci haute cour de justice ba mujj woon ko placé en garde à vue kookee dañ ko mujj woon a daal di relaxé ginnaaw ba mu àndee ay contestation yu sérieuse jëmale ko ci dossier bi waaye tamit kookee di Mansour Faye ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ daal di impliqué woon ci dossier bi yoonu réewu Sénégal daal dina leen di seetal bañ set wecc ku jiitu ci ñooñee du kenn ku dut Riyam Aslem di akub importateur de riz kookee yoonu réewu Sénégal convoqué woon na ko ci coowal Mansour Faye bi ba li ni mel sababoon mu joxe woon akub caution bu toll ci 1,825 milliard de francs CFA waaye tamit ginnaaw kookee ki ñu dippee Moustapha Ndiaye di akub tamit commerçant importateur de riz kookee convoqué woon nañ ko ci kanam yoonu réewu Sénégal ba mu joxe woon lu tollook 750 millions de francs CFA comme caution te ci 750 millions de francs CFA yooyee 125 millions yi moom la fayalee woon caution kii di Mohamed Dieng li ni mel moom moo sababoon ñetti importateur de riz yooyee ñu bàyyi leen woon ñu dem daal di ñibbi ba noppi di daan wóyal enquête yi si li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir moomee daal dinay setal kii di Riyam Aslem daal di setal kii di Moustapha Ndiaye waaye tamit daal di setal kii di Mohamed Dieng daal di xamal Sénégalais yi que ne ñooñee liñ leen daal toppee ci réewu Sénégal daal dina leen si blanchir maanaam yoonu réewu Sénégal toppeetu leen dala ci coowal Mansour Faye bi nga xam ne moom lañ doon jiiñ détournement de deniers publics donc kii di Riyam Aslem ak kii di Moustapha Ndiaye ak kii di Moustapha Dieng yoonu réewu Sénégal dina leen daal di delloo caution yooyee ñu joxe woon ngir daal di am seen liberté ndax ñooñee juge bi daal di jàpp que ne seen dossier bi non lieu la maanaam li ñu leen doon toppee lépp ñooñee amaluñ ko waaye tamit juge bi daal dinay libéré Daas bi nga xam ne moom moo nekkoon ci wetu kii di Mansour Faye kookee tamit mi nga xam ne dañ ko doon toppee complicité de détournement de deniers publics ak falsification de faux et usage de faux kookee tamit juge bi daal dinay wax que ne dossier bi non lieu la li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Mansour Faye ci wàllu boppam li ñu ko doon toppee ci réewu Sénégal te muy détournement de deniers publics boo moytuwut moom itamit dossier bi fu muy mujjee du doon lenn lu dul non lieu maanaam justice su réewu Sénégal nam na koo blanchir daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee toppeetuñ ko dara ci dossier bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.